أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci Maka TV asraarul quraanul karim. ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan waaye di bëgg bu baax ci topp gi comme leen ko baaxoo rek di ñëw di leen jox ay sirru waaye ay secret yu aju ci alquran. di tub bu baax ci gëj gee ñëw, mel ni vidéo yi gëj na ci chaîne bi, ñu ngi koy jégal bu baax a baax. tey ñu fas yéene indi sirru bu am solo, muy képp koo xam ni danga bëgg ñu lay jox waxtu ne foo toll. sirru bi mën nga ko def incha allah, rawatina sëriñ bi nga xam ne day ñaan bëgg ñu koy sant mbind di ko jox xaalis. même tamit jaaykat bi mën na ko def, keneen mën na ko def, ku bëgg daal ñu lay jox xaalis waxtu ne da ngay bind suratul xaaria, nga bind ko 19, maanaam 19 fois. soo paree nga wut siwo bu set, nga def ci ndox, dugal ci téere bi, nga baxal ko ba mu bax. su ko defee nga baxal ko ba mu bax, soo ko baxalee ba mu bax nga bàyyi ko tuuti, may ko ab diir ba mu xaw a ndugg, maanaam ba mu sedd rek. su ko defee nga daal di koy sangoo. cangaayal nag benn yoon rek lay doon. képp ko xam ne def na ko incha allah ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala, maanaam danañ ko faral di jox, moo xam bindkatu alxuraan bi la, ki nga xam day bind ay ñaan, moo xam sëriñ daara bi la wala sëriñ ñaankat bi, wala ki nga xam ne sax mën nay ab commerce la, mën na koy def. da ngay bëgg ñu lay jox, nga joxe sa marchandise, loolu te kooku mën na koo liggéey. doon na sirru bu am solo daal, bu am njëriñ, boo xam ne képp koo xam ne def nga ko incha allah rabbi di nga gis njëriñ li. di leen gërëm, di leen sant ci topp gi, di wax ni képp koo xam am nga bëgg nga lu ci mel ni jaaro beere wala téere lasraar disponible na tamit par PDF. ni ko soxla mën noo def ci numéro boobu incha allah. bu ko defee daan ko mën a am incha allah. ku bëgg seetlu tamit mën nga noo woo ci numéro boobu incha allah. ñu ngi leen gërëm, di leen sant ci topp gi. jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.